émotion c'est fini on oublie. foofu nag la ñu war a jëlee ay mesures. mais li ci xaw a doy waar mooy. les maisons sont clairement identifiées. oui ne fii. nit waru fee dëkk. fii ku fi dëkk wóorut. parce que la sécurité c'est pas également que maa ngi dox ci mbedd mi agresseur dab na ma ak paaka wala ak jaasi. la sécurité c'est d'abord l'intégrité physique lépp lu mën a préserver sa intégrité physique y compris kër ga nga dëkk loolu tam sa sécurité la. Très bien. Donc na ko nit ñi sóoraale mais les maisons clairement identifiées la loi qu'est-ce qu'elle te dit kër gi bu yoon jëlee dogal ne dañ ko war a toj yow mi moom kër gi c'est à toi de supporter les charges de démolition mais loolu ñëpp amuñu ko. sa kër buy màgget il loue encore les sa kër bu màggetee sax yow amoo xaalis pour mën ko defaraat waxantumaa nag buñ ko naree toj yow nga ne man maay gàddu frais yi parce que frais yi c'est quoi ñi koy toj les gravats yow yaa ko war a an yóbbu ko mais noo koy defee donc peut-être foofu la mesure d'accompagnement waree mën a am tuuti ñu encadrer ko de sorte que li Fabrice wax tamit bañ a am man bu yoon gisee ne lii da nga war a génn kër gi ñun ñoo assurer yow sa sécurité te nee nañ la kër gi waroo cee dëkk te yoon am na droit boobu le préfet ou le sous-préfet peut prendre cette mesure. mais bu la yoon génnee yow après nga delluwaat di ko yóbbuwaat ci yoon. En tout cas, c'est des choses qu'il faut éviter. La grande question. C'est quand même une grosse équation. Justement, une équation, la réponse ou la contribution de Fofana qu'on va découvrir dans le journal de 8h. Mambay, il est 7h53. Inch'Allah. Mais c'est un sujet, il faut même qui? Non, il faut les grandes gueules. Non. C'est bien ay Sonko Macky affaire yi Mbeno yi. Il y a d'autres priorités. Voilà un problème. waaw voilà les problèmes. moo waral dialogue. waaw. dal yi di màbb nii da ngay gis koo xam ne comme ni ko kii waxee Medina am dal màbb na fa kër googu nga xam ne fa la dal bi màbb am koo xam ne benn femme dañ ko doon interviewé mu ne pourtant man barki démb laa joxe sama caution ci kër gii de. pour war a mën a dem dëkk te kër goo xam ne loo expliqué loolu. waruñu fa woon dëkk nangu nañ caution moom pour mu dem dëkk. kooku daal rëbës. aywa nañ ci bàyyi xel. parfois nit ki dem daa ngay luwee bi rëbës. xamal fa ngay luwee. gars yi tam dañuy taf yëngal rek daal di peinturaat ba mu weex rek comme ni nga ko waxee nga ñëw nga dëkk benn fan ku fa dóor musique bu fort sax mu màbb sa kaw. waaw nañ moytu. yéeg leen ci kaw turbine bi. nee leen. nongu ci kaw turbine bi. waa réew mi nee nañ nongu ci kaw turbine bi waxtu bi bu jotee ñëpp dañuy aju. aju ci kaw turbine bi xool fi réew mi toll fii réew mi toll nag moo di ñiital gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany xaw ma kan moo yor dress code am temps yi. mais vestimentaire bi. non damay def reportage ci yenn leaders yi. mais ci la dëkk ki nga xam ne moo leen di conseiller en habillement. non ci la dëkk. mais moom dafa dëkk ci sañse nag. mais et puis moom dafa changé kat. changé na dress code bi. bu njëkk ba daan may benn kii yooyu Lacoste yooyu. teg ci casquette bi biir bi di lang. cravate bi moo la yóbbaale. non mais c'est que moom dafa coofe. mais léegi dafa coofe. daa coofe de. waaw. mais léegi. Mambay, c'était l'opérateur économique, l'entrepreneur. mais maintenant c'est le présidentiable. le présidentiable. fu mu nekk nii ñaari look yooyu moo taxaw. look bu présidentiable la. avant c'était le trust. c'était le trust. mais j'adore la posture de la photo. gis nga ñëw na def sañ-sañ. takk na ay veeram léegi parce que léegi day takk veer teg cravate. dool costume am. Bougane Gueye Dany leer na nee na woote président Macky Sall bii soxlawul bëggul. la waykat bi wax jëlal bu la neexee jëlal moom li Adigan Gueye dem ci àlla si wax nee na que Macky jëlal bu la neexee jëlal ñun bëgguñu du samay kàddu Bougane Gueye Dany moo wax nee na lii tax ñun ñu bañ wala moom mu bañ moo di Macky waxtu dëgg neex yàlla nangul ko ne bu wootee rek jàppal ne kon daraay sincérité amu ci lu tax fu mu la wootee rek wooteem jamalaa la kaay yu sa yaay xam nga jamalaa moom bu lay woo rek paaka la yor te ginnaaw boo ñëwee ba mu tëral nee na ku wuy ji si dialogue bii paaka baa ngi lay xaar daas nañ ko ba noppi Macky n'a jamais été sincère et ses appels au dialogue non plus lu mu la wax rek bu la dogalee tubéy ngembalaa ngi lay xaar nee na président Macky Sall fu mu nekk di ay partenaire léegi comme que nag dialogue bi c'est sous le haut patronage yaa ngi spot de yow. maa ngi si spot ba léegi du président Abdoulaye Wade. non au parrainage. sous le haut patronage. wala au parrainage. au parrainage. nee na fu mu nekk nii nag. Macky Sall. nee na fu mu nekk nii ay partenaires lañu parce que xoola soirée boo gis. waaw
wala ndaje moo gis ay partenaires daf ciy baax ñooy dooleel événement bi dañu koy jëmmal fu mu nekk ni président Macky Sall ay partenaires lay wut ngir ko ànd ak moom ci 3e mandat bi yoonu 3e mandat bi. nga xam ne est-ce que Simba Lamb de soxla parrainage wala parrainage. Simba Lamb yi ci réew mi nii. waaw côté Thiaroye waaw dëgg mooy yow wakkaan jeex. yow waaw Simba Lamb waaw dafa am ay parrainage ak ay partenaires. boo bëggee mu neex. ca dëgg-dëgg. Simba Lamb. nee na dialogue yi mu am fii ci réew mi yëpp boo seetee ba ci biir. dil boo xam ne ni askan wi seen yoon nekku fi asmaa nee na ñetti minutes moo ma dese. gëm sa bopp nee na nag wax fa dëgg neex yàlla waxuma wax sax waa F24. non c'est que gëm sa bopp 10 minutes jëlal 10 minutes bu dee. comme ñetti minutes. non cofal bu la neexee man garaawul. njàmbaas bu yàqum sër bu ko dul yëbbal. gëm sa bopp nee na ñoom en tout cas ñoom waa gëm sa bopp demuñu. waaw nay leer. waxu sa F24 parce que F24 ñoom nee nañ kenn invité wu leen mais moom nee na demul. nay leer ñu waxtaane réew mi tax nag dal yi di màbb. waaw dëgg la loolu moom. dal yaa ngi màbb di rey ay nit mu ne réew mi léegi bu tali yi di rey dal yi di rey nit ñi di rey xiif gi di rey géej gi di rey fu mu nekk dal yaa ngi jël seen wàll nit ñi léegi en gros la ñuy dee wax ñu détail de en gros la ñuy dee en tout cas dal ba màbb na sa unité 15 Parcelles Assainies am na ñaar ñu nga xam ne ñoo sa faatu Djibril Seck jëm ci moom émission la bokk nee na nous sommes contre le dialogue et le 3e mandat moo wax na ko ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi démb jëmbal nañ seen événement bi l'évidence daal di siy dig le non humiliant au pouvoir noonu lañ ko bindee refus de l'opposition au dialogue fu mu nekk nii ñoom ci boppam nee nañu mukk du sa dal l'évidence dikk na également ci jaajëfal ga nga xam ne président Macky Sall jaajëfal na dañu doon waxtaanee sànq démb. ministre de l'artisanat Papa Amadou Ndiaye. docteur Ndiaye. lii nga xam ne def nañ ko sa jam ñaajo. ñu yóbbu fa mécaniciens yeex les artisans de l'automobile. nee nañ président Macky Sall nee na lu am solo la. waaw jaajëfal na ministre de l'artisanat nee na lii dafa bokk ci modernisation secteur bi. waaw bu mu fi yem nag. waaw góor di yokk nguuram na yokk budget ministre de l'artisanat waaw na ko yokk parce que Mamadou Fofana fii lay toog di ko xas léegi sax xasatu ko parce que xam na ne budget bi dafa ndaw léegi d'accord na ne c'est énorme imagine-toi le budget c'est 6 milliards wul ci tugumba donc nañu ko yokkal budget waaw ñu daal ci le mandat liberté de la presse de waxtaan nañu ko fu mu nekk ni Barthélémy Diaz mi ngi nekk ci aw yoonam léegi coow lu bari moom nekkatu si mi ngi rek nekk ci liggéey bu bari fu mu nekk nii international la visé Barthélémy Diaz kenn déggatu ko si ay détails Mame Less Camara mu ngoog au panthéon des immortels li mu fi liggéey ci réew mi kenn mënu koo dindi réew mi quotidien ñëw ci F24 ba nga xam ne démb janoon na ñoo taskatu xibaar yi fixé li nga xam ne mooy seen i priorité seen priorité nee nañu ñoom waxaale ñu ko màjjaaluñu ko yalwaanuñu ko li ñu bëgg moo di président Macky Sall du bokk ci élection yi. kan mooy yelwaan nay leer. nee na màjjaalu ñu yalwaan dañuy màjj jëli lu ñu moom. dafa am ñu yelwaan dialogue bi. daa mel ñu yalwaan de yalwaan pour bokk samay kàddu de est-ce que am ñuy yalwaan pour bokk damay laajte dong de. en tout cas Mimi Touré moom yalwaanu. Ousmane Sonko yalwaanu. nee na bokkuñu waaye nag li jaaxal ñëpp moo di kapi taxawoon naan baay tonton kii naan kaan baay tata. ndekete baay boobee Asma hello la woon. coucou. campagne bi gis nañ fi Aminata Touré ak Ousmane Sonko li ñu fi defante. gars yi ci la ñuy taxaw ne Mame Mbaye saytaane la. moo tax ma noppi si politique man. léegi ñaan ñi nga xam ne ñoo doon defante sa campagne ba. waaw ku nekk naan wax fa dëgg di yóbbante sa morom track naan kaan baay tonton tata. baay tata. léegi c'est ñaan ñi daje nañu. je suis là pour toi la. joxante nañu loxo. je t'aime moi non plus. je t'aime moi non plus waaye na politique nii la. bu biir day wasin noonu démb yi mën nañ daje tey ji your worst enemy could be your best friend. yes of course. I have a good speech in English. Of course. Gracias señor. waaw. Gracias señor. and your best friend could be your. xaw ma ko. ennemi. Babacar Ba bu forum justiciable daal dinay wax défiance ci Ousmane Sonko gii nga xam ne def na ko nee na nag wax fa dëgg ne xala d'obéissance moom civile lu muy wund moo di rek wax fa dëgg doxalinu sa bopp la anarchie jëfinu yaa ma neex loolu ci boppam la fay andi te ñoom ci boppam nee na mënuñoo bokk ak ay politiciens di doxal lu nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla lu yitteel askan wi la politiciens yi ak seen ak doxalin ñoom ak seen doxalin loolu rek moo tax gisuñu la ñu adhéré ci F24. daanaan la 9 membres yi parce que daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. sa am immeuble ba daanu am na si am màgget bu ci nekk de. 94 ans xam nga ne kii safax witta la woon. mu ngi nii yéen kaay bi dikk na ci. l'observateur daal nay ñëw mu ngoog
ndekete yow sa poste googee 2721 agents yu nga xam ne nii soo moytuwul dinañ leen wax bàyyi. waaw mais directeur bi doon wax ne. loolu léegi àjjana la anam. daa mel ni poste nee nañ fu mu nekk nii kër gaa ngay sukuraat fii daal. kër gaa ngay sukuraat. soo moytuwul nag dinañ dàq lu toll 2721 góor gi. mais le ministre en santé télécommunication dit le contraire. wax na ko si yéen a kaay le directeur mi ngi ci journal bi tey. mais le directeur lui l'information là moom c'est béton aussi. asmaa nee na temps bi jeex le journal parle de départ négocié. négocié oui licenciement c'est voilà. boulangerie baa ngoog ku bëgg mburu mu tàng nga ñëw ku bëggul mburu mu tàng nga dem. en tout cas Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade wala ki Abdoulaye Wade la. Karim Meïssa Wade ñoom dem nañu jëli seen wàll président Macky Sall moom mooy boulanger ba mu ngi leen di jaay ñoom mburu mu tàng la ñu bëgg. waaye ñii ne nañ duñ nangu mukk na ku leen rouler ci farine bi. ñooñu bokk na ca Bougane Gueye Dany nii Aminata Touré mi Ousmane Sonko. saa yi ñetti doomi Penda Naar yi ñoo téye opposition. c'est on connaît le boulanger d'Abidjan c'est Laurent Gbagbo maintenant s'il y a un boulanger à Dakar. qui est lan moo gën a fës ci xibaar yi. moo di Ndiombé la am sa unité 15 Parcelles Assainies fii ci doon Ndakaaru démb la ab dal moom mab dalu kër la ñaar ñoo sa faatu ñaari soxna la juróom-benn fukki at ak ñeent kenn naka juróom-ñeent fukki at ak ñeent jëwriñ ñu dénk wàllum sécurité proximité protection civile demoon na ca bërëb ba yëkkati na fa ay kaddu daañu ci dikkaat si bi la jotaay xibaar wàllu politique dañu koy waxtaane Fabrice Ngema ñu waxtaane ci waa F24 démb janoon nañu wax taskatu xibaar yi ñoom nag nee nañu wax fa dëgg neex yàlla rassemblement la ñu woote rassemblement bi le 12 mai la moom la ñu woote la ñu sa bëgg nag nee na la ca gën a fës ci seen ab xeex moo di président Macky Sall mi génn ci li mu nekk te xam ne kon nag présidentielle yi 2024 du bokk. dialogue politique ba nga xam ne président Macky Sall woote na ko wala dialogue ba nga xam ne président Macky Sall woote na ko lu mu ci mënti doon da jàppale ne waa gëm sa bopp nee nañu bokk ñu tey bokk ñu ëllëg. liital gëm sa bopp nee na dialogue la bu nga xam ne daanaka dilu politique képp la looloo sabab ñu ne bokkunu daan waxtaanee ci assurance ba nga xam ne mi ngi bawoo ci ministère bi ñu dénk wàllum communication télécommunication jëmale ko ci kër gi di poste nga xam ne ña nga ci ay jafe-jafe moom maître Moussa Bocar Thiam mu ngay xam ne kon amul benn plan social bu nga xam ne teg nañ ko te amul benn licenciement agent bu nga xam ne ñu ngi koy waajal tàggat yaram dana sa bokk Pape Mante Mboup li yéene kaay xëy fësalax Mantulaay ci bunda mooy koy ndar képp faram-fàcce gi ñu ànd seex Simon Faye ak ki nga xam ne moo di Mamadou Fofana le pertinent Asma